Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de... ndax nit jaamu na yàlla te yàlla nangu ko moo tax ñuy tere naagu boo gisee ñuy tere wàllu naagu dañu ni li ngay jëf wóoru la ndax yàlla nangu na ko wala nangu ko te su fekkente ni yàlla rejeté na sa jëf boo doon julli bis bu nekk ca masjidil haram aussi soo demee ëllëg doo fa fekk dara doo fa fekk dara parce que yàlla mooy nangu lii tax nag yàlla nangu mooy nga wut yoon ba nga xam ni fa ngay jaaree pour yàlla nangul la sa jaam te mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullah mooy bi jiitu wabtaqu ilayhi wasila ragal yàlla bi moo jiitu xam nga lu tax yàlla di insister ci alquran ci ragal ko taqullaha haqqa tuqatihi taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li qatin boo gisee yàlla di insister ci ragal ko dafa gis ni li jullit war a motal ci jëmmam yépp bu ragalul yàlla du ci motal benn waaw ragal yàlla dafa am importance ci dundu doomu aadama bi ba bu loolu dajee jëmmu ji capable na lu nekk parce que boo ragalee yàlla li ngay wax ci nga koy natt sa làmmiñ sàmm sa làmmiñ ci lor sa mbokk jullit boo ragalee yàlla sa tànk fa muy dem ci nga koy gëstu boo ragalee yàlla li ngay passé sa dund ci nga koy gëstu waaye boo ragalee yàlla même li ngay liggéey sax nu di la fay ci ngay gëstu loolu ndax lu xaraam la wala lu dagal la mais boo ragalul yàlla yooyu yëpp du la ci fekk waaw te ñu néew ñoo ragal yàlla waaw ñu néew ñoo ragal yàlla parce que yonent bi nee na bokk na ci ragal yàlla nee na ba ca jiitu mooy lu nit ki di def ko ci yàq yi waaw def ko ci yàq yi parce que ñiy diriger ñoo ko war a njëkki ndax yàlla ku ci nekk daf la dénk responsabilité. Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif